xam nga moo tax ngeen ne da ngay siiwul information ma leen ko kay weesuwul ma wax la ne la lii ma la wax yëpp ay fen la dama doon fen si mag kay danga may baal rek te yàlla tax boo nuroo fël-fël garaawul yow yaa fël-fël benn la mais garaawul ñu waxante dëgg quand même la tous waaye Cheikh Mayo ay tous nga ñàkk fu la quoi booy xam nga lan laa bëgg ngeen man bu ma seen xam nañ loolu waaw dafa ndànk mais uy ma may ma rek damaa bëgg ngeen génn sama kër te xam ne man du ma seen morom damaa woor amu leen koor de conférence yéen ñaar ñi ñëpp kenn am si koor embarqué la jogal jogal dafa naa lii yeddal man yëfu ñàkk fayda yooyu man dam si nekk ah yëfu ñàkk fayda yooyu man dam si nekk bàyyi fekkee lox loolu waaw loo ma fekkoon may def jàpp maa ko fi du fay bàyyi fekkee lox loolu yow xeex moo la gën a jàpp booy defal nii may ma jàll man li moo tax ma jàppal loolu waay loolu ay xeer bëgg naa après koor bi génne ma waaw waaw comme yow da ngay wër di kaar rek dama doon dem dama ma yónni woon dama doon dem waaye li ma romba si bopp koñ bii oh sama Fatel mi ñu wax mu ne dafa couple Fatel yabuma ñaari yoon man xale may dëkk may magam